Babacar Mboup coordonnateur national bu collectif ànd sàmm jikko yi. ndax mën ngaa dikkaat tey ci sababu ndaje bi. waa ndaje bi li ko waraloon tey day bis boo xam ni dañ koo taxawal ci Sénégal yëpp le 23 bi 45 départements yëpp dañ ko taxawalandoo ci suba ñoo ngi ko doon def Dakar ngoon gi ñu ñëw fii di ko def ci Touba. li ko waral nag mooy dañu am ñaar yëf yu ñu bëgg benn bi mooy ndigal li nga xam ne Nations Unies jox nañ ko Sénégal ci góor jigéen yi ñu yaatal leen ci fépp ñuy lëmbe niñ ko bëggee góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy nit ñi di sëy ay kuy bàyyi ma ba ci yegg ci mën a sëy sax ak nit ku faatu ñu koy wax nécrophilie. loolu agenda boobu nga xam ne mi ngi yaatu ci àdduna bi actuellement la Sénégal nangu di ko tàmbalee doxal waaye yoonal ko d'abord ba pare depuis 2016 ci constitution bi article 25 bi alinéa 3 ak taxawal institution boo xam ne bokk na ci yi muy saytu muy lool muy ministère de la femme ministère de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants léegi nag mu nekk ci phase de sociabilisation bi maanaam naka la ñuy jaar ba askan wi nangu ko ginnaaw nag xam na ni ñoom ñoo ngi ci loolu te duñ dellu ginnaaw te 2026 lañ appal seen bopp moo waral ñu ni ñun ndigal loolu ko Nations Unies jox te mu koy jëfee depuis 2016 jëm 2026 na ko Sénégal arrêté gouvernement bi ndax ñoom suñuy mbindaan kese lañu mbindaan duñ ko bind ci kër mu ñëw fa war a fabeere ak a bale ak a yóbbu li ci gën a metti nag mooy njiit yi dañ koy nangu ca kaw ba noppi ci suuf fi nekk nii naan ñu duñ ko def te ci suuf ñoo ngi doxal agenda bi lii rek moom moo taxoon tey ji ñu daje fii te symboliquement it dafa am nu mu demee ndax xam ngeen ni fii Daaru Manaan am na lu mu symboliser nekk ci biir Touba it ci biir kër sëñ Touba gi ñu defe ko fi daf ci am solo sëñ Muntaxa yi tamit délégation njabootam ay rakkam ñëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi ba noppi it signature am jiitu ci signature yi mu wane ni lii ànd na ceeg ñun tey ànd na ceeg ñun ëllëg démb rek waa kër gi ñoo ngi may woon ni sëñ bi nee na signature bi lu ngeen ci bëgg a jëfandikoo na ngeen ko ci jëfandikoo te it bu leen ci dellu ginnaaw mukk ndax lii ku seetaan ba lii law ba am ci réew mi ëllëg boo dajeek sa borom xaw ma loo koy wax donc lii rek moom mooy mbir mi. donc ma yaakaar ni message bi moom leer na négocier wuñu neexalante wuñu defuñu dara agenda bi day dakk ci nii wala day dakk ci nii. voilà ci sa biir kàddu nga ne am na juróomi député yoo xam ne dañ koy dooleel lu tax nga wax loolu. waaw document bi laa yëkkati moom la ñuy wax GPA donc c'est un réseau des parlementaires 143 pays la dajale téeméeri réew ak ñeent fukk ak ñett juróomi député Sénégal bokk nañ ci laa wax. waaye nag du ma wax seen tur. bokk nañ ci la. bokk nañ ci réseau boobu ñuy wax PGA muy le réseau des parlementaires buy xeex ay àq ak yelleef yoo xam ni góor jigéen ñi bokk na ci ak ñeneen ak ñeneen LGBT yi lesbiennes gay et cetera donc loolu nag xam nga ni c'est extrêmement grave ñoo ngi jaar ci école bi ñoo ngi jaar ci parlementaires yi ñoo ngi jaar ci société civile bi ñoo ngi jaar ci fànn ba mu mën a doon ngir yaatal lii. moo tax askan wi li ñu war a comprendre mooy lii du fi am ak yàlla du ko seetaan ak yooyu nañ ko dépassé dana ko kii ndax man lenn li dama jàpp rek ni daw sa responsabilité la ndax ku ci xiif doo ni mukk sëñ Touba baramam ba mu sampoon ca laaxub Dakar ba yóbbaale na man gisaguma ko wax fii moom bëgg gee kii yëpp loolu bokkagu ci gisuma kenn ku ni sëñ Touba de laaxub Dakar baramam ba mu ci rëddoon nga xam ne loolu la ca ñamoon yóbbaale na ma doyloo naa loolu man gisaguma ko fenn laa ko gisu kon nag doomu aadama dañu am responsabilité ci ko inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa amalaha al insana innahu kana zaluman jahula nit moo am responsabilité ci kaw suuf fii li fi am kenn du ko laaj njanaaw yi ak jinne yi nit lañ koy laaj rawatina ñun dañu am engagement dañu am responsabilité xam nga ñun tey su may wax nii li may wax ñi ma xam yëpp xam na ni man du ma koy farparloo waaye ñun bu ñuy mbubboo ak di tudd ni ñun ci xaadim rasulaay lañ bokk war nañoo xam ni lépp lu interpeller l'islam kuy ñëw ca ñu war a fekk kuy dem ca ñu war a bàyyi. mais loolu c'est non négociable xam nga bi ñuy def journée bi tàmbali parce que délai yi loi daf lay tënk pour nga def déclaration bi yóbbu ko ci préfecture donc le 17 nga koy soog mën a yóbbu ko doo ko mën a yóbbu peut-être avant lu leer c'est entre 15 jours ak 6 jours échelle boobu. léegi nit ñi naan non puisque préfet yëgagu ko nangam léegi est-ce que duñ ko tere dama leen lii c'est non négociable kenn ñemewu ko tere. sabadi li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy lii ñuy def ci ndigalul sëñ Muntaxa lañ koy def te signature am lañ yor dafa bind jox ñu.
sëñ Mountakha bu ni ma woon palais bee ña fa nekk indi seen bakkan ñoom ñëpp danaa indi seen bakkan tey ji c'est-à-dire nit ñi il faudrait que ñu comprendre am na yoo xam ne si c'est non négociable ñun nekkuñu ci yooyu daal suñuy kilifa duñ ñi lii lañ bëgg ba noppi ñuy seetaan kenn di ko nasaxal ñoom tubaab yi ñooy seen i kilifa buñ leen digalee ñu def ko di war askan wi ñun suñuy kilifa digal nañ te li ñuy def li ñu digal danañ ko def donc message bi yaakaar naa ni leer na. après lii lan mooy seen plan d'action. bon plan d'action xam nga stratégie kenn du ko waxtaan ci am pénc li may def ku ko wax ci pénc dañuy xam ni li ngay woote xamoo ko sax te déggoo ko kenn du waxtaani stratégie ci am pénc waaye ñoom bu am solo muy éducation nga wax ci lu am solo wane ci benn document. mais absolument donc ñoom ñoo ngi ci ndaw ñi suñu génnee ci loi bi am na yeneen combat yoo xam ne daf ciy daje xam nga jaaduwul réew moo xam si nee nañ xaadim rasulillahi fi la nekk constitution bi nié ñaar yooyu mu invoqué moom lan la sëñ xaadim rasulillahi invoqué lan la invoqué shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq kon moom boo xoolee ñaar yi mu jël dafa ni moom jaamub yàlla la te jëfam waxam taxawaayam lépp dana firndeel loolu su ma ko waxee nag njabootam ak ñëpp ñoo ngi ci biir loolu ak ay taalibeem donc loolu la ñuy incarné loolu la ñuy taxawal jaamub yàlla boo xam ne yëg na ni yàlla mooy seen jaam borom waaye nag ñoo xam ne dañoo nekk ci service su ki yàlla yónni ci ñëpp maanaam service boobu du dog mukk ñoom ci service boobu rek lañ nekk muy xadimu rasulillahi gi alors ku mel noonu su fekkente ni dañ cee nekk véritablement suñu constitution wala ndey charte réew mi nié yàlla moom mu nié rasulullah sallallahu alayhi wasallam da nga gis ne kon problème bi dañ koo wër-wëral waaye waxaguñ ko loolu moo jaaduwul ci réew mi damay faral di wax toujours xëy na loolu digression lay doon mais damay wax ni bari na ci sama masse gi dañoo bëgg sëñ Touba ba noppi te doon ay adversaires am en même temps nous sommes ses disciples mais nous sommes ses adversaires aussi ndax li mu bëggoon bëgguñu ko bëgg gi nag waxuma ci làmmiñ nii rek mais li mu doon incarné jaral ko mu bàyyi nu mu ko waxee sax ci asiru usuuri xalat wal ahlu xam ne tafaraqat li madi lasi andul madi xasiru xururu yu demee noonu xururu war a xar nasara bi kay di maanaam tasaare nañu ak këram ay jàngoom tiis ak métti wu ne ñu teg ko te sëñ Touba bu fekkoonte ni man diggam ak yàlla dong ak lu ko musal ak njabootam mais sëñ Touba du génn Mbàkke fii du Daaru Salaam gee wala du fa àgg sax yàlla mayoon na ko ndax bu ñu fàtte ni daaru Mbàkke Kajoor la woote woon yëfi loolu lu am solo la du dëgg ci lañ ko joxoon mu yar àndam yi nga xam ne ñooy àndandoom ci yitte ju kawe kon loolu amoon na jumtukaay yi waaye yii mu toggoo yëpp jël responsabilité tax est-ce que xam nga lan moo tax Touba bi génn sëñ Touba man nag baatin xawma ci dara li ma añee tey sax xawma ko bay xam ci baatin dara mi saayir laay wax ndax li sëñ Blaat daan wax baatin du leer nañ ma ko fi bàyyi di jëfe saayir parce que baatin boo ci xasee dugg ñëpp nga gëlëmal li ngay wax kenn xamu ko yow doo nga ko yëg maanaam saayir ci saayir laa wax sëñ Touba julli taxul ñu génne ko réew mi tubaab bi bañul ko julli firnde ji ma ciy joxe mooy ni jàkka jiñ fi njëkk a tabax ci ciment ak fer ak béton tubaab bi ñoo ko tabax moo nekk Ndar